asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo taxawal jataay bi muy coalition Diomaye Président wala boog coalition jub jubal jubbanti. di nuyu suñu yaay soxna Aïda Mbodj. yow nag waxoon naa la maay sa garde corps booy génn dee ma woo mais tey génn nga woo ma nga topp si naa la. di nuyu bu baax sama jigéen bu baax moom itam di soxna Mimi Touré di koo xam ne jàmbaar la ci taxawaayam ci Sénégal di ko ak di nuyu bu baax sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Dièye ak sama góor gu baax gi muy Mamadou Lamine Diallo di nuyu monsieur Biagui moom daanaka maa ngi moom a campagne bi vraiment li nga daj ci campagne bi mérité nga fi nga nekk tey te man loolu xam naa ko. di nuyu bu baax maître Moussa Diop suñ gisante bu mujj ma ak yow Rëbës la ma ñëw foofu nga ma waxee ne ma booba yaa ngi ci biir ma ñëw di la seet nga ne ma boo demee waxal Diomaye man moom lay àndal waaw kon bu laal la jeexalee lépp tey boo toogee fii war ngaa siggi bu baax parce que bii jàppale nit jafe ci nga ñëw ànd ak ñi waaw di wax comme temps bi dafa gàtt 2 minutes rek la ñu am di wax peuple Sénégal rek ñun peuple bi dañoo taxawoon ngir def changement boobu nag dañ ko jënd ci prix bu seer boobu nag ku nekk xam na ne peuple bi ñoo ko jënd ci ñii ci ay traite ñii ci ay coono yoo xam ne jërul jaaraat ñëpp xam nañ ko ba yàlla may ñu am président de la république boo xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu falu fii ci Sénégal nekk président de la république Sénégal nag yàgg nañ di jooy président de la république boo xam ne day jël parteem jiital ko ci patrie bi Sénégal daf ko yàgg a jooy président Macky Sall xamoon ne lii sénégalais yi dañ ko soxla moo taxoon mu ñëw nax ñu ci nañu la patrie avant le parti sénégalais yi ne dégg leen kii li muy wax nee na moom patrie bi lay jiital ci parteem ci diir bu gàtt sénégalais yi xeexal ko fal ko bi mu demee ba jël nguur gi ba toog ci palais bi dafa def la patrie non dafa def la famille les amis la patrie après la patrie waaw moom loolu la doon def yàlla dogal ñu jëlee ko fi andi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu toog xeexoon nañ ak Senghor pour mu yam ci nekk président sénégalais yi te bàyyi politique Senghor nanguwul ba dem Abdou Diouf ñëw ñu xeex ak moom ne ko da ngay yam ci nekk président sénégalais yi te bàyyi politique mu ne loolu du ko def demoon na ba àgg ci biir assemblée nationale bii ci la PS daan organiser seeni réunion politique Ablaye Wade ñëw ñu ne ko da ngay nekk président Sénégal simple te bàyyi politique bi Ablaye Wade ne du ma ci yam mais biir palais bi sax laay organiser samay réunion politique Macky Sall ñëw ñu ne ko léegi da ngay yam ci nekk président Sénégal te bàyyi politique mu ne sax léegi du ma ci yam mais fu ngeen seen drapeau Sénégal di ngeen seen drapeau APR te loolu gis ngeen ko ba tey musul ñu gis Macky Sall muy def discours à la nation lu dul ci ginnaawam di ngeen gis ne drapeau Sénégal a ngi nii mais drapeau APR a ngi nii ñu am président de la république boo xam ne mënoon nañoo bàyyi ñun ñu jooy pour mu ne kon bàyyi naa politique mais daf ne li ngeen doon jooy ci Senghor ba tey may naa leen ko gratuitement mooy man président Sénégal seul la nekkatuma ci benn parti politique ñu am tey président boo xam ne bi ñu ko joxee poste yi ne ko nommé nañu la yaay président de la république jox nañ la pouvoir de décret nommeel conseil nommeel ministre nommeel chargé de mission defal loo bëgg
jël gu mu jël loolu delloowaat ko ci xam-xam ak njub ak compétence moo tax dund nañ 100 jours sans transhumance waaw su doon 100 jours sans transhumance Bassirou Diomaye bu doon bilan bi nga def Sénégal da ngaa def 100 jours sans transhumance rek doy na sëkk bilan parce que nag góomu robaale bi toppoon Sénégal mooy transhumance boo xam ne nit ñi dañ koy jooy di wax ñii ay jaam lañ boo transhumé dañuy wax jaam la ñii ay duñ niti dara ay workat lañ ay traître lañ ay lu ne lañ leen daan wooyee politicien boo topp bu transhumé da ngay gis ne dëkk bi ko toppoon ñëpp a koy bàyyi mais non seulement loolu Bassirou Diomaye ñëw fii di xeex ak benn politicien dafa fexe ba kii transhumé poste lay wut poste bi bàyyi lu ko fi transhumance mais daf koy jox compétence loolu moo tax tey Sénégal gisuñu fi kenn ku transhumé am nañ fi gouvernement boo xam ne ñëpp def nañ seen déclaration patrimoine am nañ gouvernement boo xam ne kenn deful cumul de fonction te boo demee France gi amu fa boo demee faneen ministre yu bari ay maire lañ non seulement loolu dafa jafe parce que fexe ba gouvernement bi ñëpp yem ci seen poste rek loolu yombul waaye di fal ministre fekk ko mu yor fonction maire boo xam ne dañ ko élire 5 ans dawalagul 2 ans nga ne ko bàyyil sa fonction maire te ñëw ma def la ministre te ministre moom décret la rek saa bu la neexee faxas mu dañ ñu am confiance ci yow ba nangoo bàyyi élire bu leen askan wi élire ci 5 ans ñëw jël sa décret cela veut dire que mooy président bu am crédibilité looloo tax mu baax parce que yaakaar naa ku Macky Sall waxoon bàyyil sa maire yi te ñëw ma fal la nga lànk la tax rek maanaam président Diomaye ak monsieur le premier ministre Ousmane Sonko mën a taxaw ak ku mel ne Serigne Gueye Diop nga xam ne joxuñ ko maireem ne ko bàyyi ko nga ñëw jël décret mu ne d'accord cela veut dire que mooy confiance lañ am ci moom confiance boobu nag moo tabax États-Unis moom la Mao Zedong tabaxe Chine moo tabax l'islam tabax yoonu murit tabax lépp kon na peuple bi continuer am confiance ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam ne lim ñu jot a wan war nañoo confirmer ne bëgg Sénégal rek moo nekk ci moom amul lenn lu mu defagul loo xam ne da nga ne lii dafa dellu ci intérêt yi boppam wala mu dellu ci intérêt politique kon maa ngi ñaan sénégalais yi ñu téye bu baax te xam ne liñ ñu dig ci procès bii bañ taxawal ko li ci gën a jafe dem na man damay wax ak sama taalibe yi ma ne leen xeex ak Macky Sall ba jële ko fi moo gën a jafe dem àjjana kon li gënoon a jafe dem na wasalaam lu yomba ci des. Merci beaucoup. C'est très bien. Alors, cher Bara a ce don-là de nous dire ses vérités tout en nous faisant rire. On va profiter de cette note-là pour introduire quelqu'un, parce qu'on est assez sérieux, même si ce dont on parle est très sérieux pour le futur du pays. On va introduire quelqu'un qui est fantastique. C'est la surprise de cette activité-là. Il s'agit d'un grand artiste, en la personne de Nyankou, qui a bien voulu venir partager cette conférence de presse avec vous. donte dañuy nargaan baati ci biir lëndëm du ko tere jëf na teen ñeent naan mën ci kàddu muy dund président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci sa parti tur bu mag bi bu ca leeru yërmande di mel fere yi soxla nañ sa ndimbal
ndax wax dëgg def na nit ñi sonn na kenn mënu may teew fii laay wax jàmbaaru njaaxum yi goobaru ñaari weti bu nit ñi sàkku leer ñuy sóonu ci biir lëndëm di diisoo ay pexe yu ñu luubalee àll réew mi jëf ci ndaw ñi ak jeexital ñuy njëkkal mbedd mi jalgati kilifteef gi ŋàññi askan wi sampay xel jéggi saa njaay mbëggeel ndaw yi topp ci pëlig mbambulaan lab ca pëliga ndax ñàkk yaakaar l'an 2000 dañ ñu doon weer naan l'an 2000 ñi ëppoon yaakaar ci yooyu jamono jóge nañ fi ñuy yaakaar di yaakaar bés bu seen yaakaar di tas ñu koy xeex di ko xeex ba 2024 yaakaar gi nag doori ñëw ñoo ngi am yaakaar lool ci président Diomaye Diakhar Faye man mii xanaa xamoon la ni dama jëloon gaal gi war a dem mbëkk ma waaw wala laa jaar man ak wala la maa ngi juddoo Kër Momar Sarr Fetto ak Mirine ñoo ma meññ ma jël gaal gi traversé fleuve waaye bu ma déggee ne président Diomaye Diakhar Faye jël na réew mi dama wuñu ko ndax xam naa ni am naa yaakaar ci moom lool ndax ndaw lay téeméeri fan la fi def réew mi commencé suppi ñëpp xam nañ gis nga nag maanaam lu ne fan kenn du ko jeex la ñu waxoon téeméeri fan lañ ci def téeméeri fan mbir mi commencé suppi ñu wàññi transport wàññi dund keroog damaa xool gis ñu ne courant bi wàññi nañ ndox mi ñu wàññi nit ñu commencé am yaakaar xol yi di féex ñuy seen Sénégal di seqi jéego yi moom boppam loolu xel mu dal suñu yaay ay doom yaay ñu leen yóbbante ci njiit ñi ne leen ko yaakaar gi am ci moom bu mu yàgg mukk ndaw yi ñoo xeex xare génn jàkkaarloog ñi fi nekk ni leen ay jàmbaar ngeen waaye mënoo leen lay jàmbaar ngeen jéem ngeen ba sonn jéem tële du gàcce fi ngeen yem leen foofu léegi nag at mi daa toll fa jamono moo toll foo xam ne ndaw yi ñoo ko war a yor pour defar ko jox nañ ko ndaw ñi léegi nag fi mu toll nag moom ku yéeg ci garab ku la sànni xeer nga gestu fayu yéegal doo yéeg moom oto bi moom buy klaxonné mu ki ci kanam lay klaxonné waaye du klaxonné bi ci ginnaaw président jiitu na ba pare bu mu faalee dañuy ca gannaaw ñoom Ibou Ndafaat ñooñu xam nga ñu may wax maa mbir mi tollootul foofu nañ avancé jëm ci kanam incha allah rabbi la ca kanam rawali ba yàlla Sénégal am beneen xar kanam Sénégal jëm ci kanam man naa ci yaakaar ndax gis naa ay jeunes yu dynamique xam naa koo xam ne mu ngi tudd Vieux di directeur CEFA nekk responsable boo xam ne li muy créé emploi ak ay étudiants li mu leen di defal kenn xamul nu mu toll ay seet baax na ñi ñëpp nekk ci ginnaaw président Diomaye yaa xëy mu naan may leen ñaari téeméeri suur ba xam téeméeri fan lañ def xaaral ñu def ñaari téeméeri fan nga xool ba xam Sénégal immigré yi di yaakaar naa ñoom ñëpp ñu toppaat yow ñu ñibbi si waat fii naan l'an 2000 atum naataange 2000 atum Al-Ousseynou, merci beaucoup. Al-Ousseynou est au diapason des choses. Hein. Il a mis Niankou déjà dans la plateforme. Tu as un rôle à jouer dans la sensibilisation.